رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد صادق الأمين الذي أرسله مولى عز وجل رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه والتابعين وعباد الله الصالحين أجمعين إلى يوم الدين. kon mbokk yi seen xarit seen soppe Babacar Samb ñëwaat na fii ci seen bataaxal.com ci waxtaan yi ñu doon def ci koor gi fa tabarakallahu ci waxtaan bi passé rek ñu ngi doon waxtaan ci wàllu internet yeeg wàllu whatsapp yeeg yooyu su ko defee rek comme niñ leen ko waxee woon rek mbir la boo xam ne nit da cee war a defaru ñu xam ne aussi jullit dafay def yi fi jullit tey tamit occidentaux yi waruñu leen roy ci yenn yi maanaam yi nga xam ne moom la ñu mag yi léegi bàyyi ñu ko fi yooyu nañu war a jël suñu kéemtalaay kàttan ñu dundee ko waaw mooy teg suñu tànk ci sunna te bañ ko teggi ñu ngi ci sant bu baax ci site bi ñu nekk nii ndax di jàngale diine di yee nit ñi di leen bégal ci weeru koor loolu dafa nekk loo xamante ne lu am solo la lii la yàlla bëgg lii la yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg su ko defee nga xam ne baax rek moo am solo ndax ku baax yàlla dana la teral ci àdduna waaye dana la teral ci àllaaxira waaye lu bon itamit boo koy def itamit sa kaw rek lay këpp waaw moo tax alquran di wax ne maa asaabaka min xasanatin fa min allah waaye wa maa asaabaka min sayyiatin fa min nafsik lépp looy def ci lu baax boo baaxee yàlla moo la baaxal waaye boo bonee itamit yàlla subhanahu wa taala nee na yow yaa bonal sa bopp kon nag ñu profité itamit joxoon nañ leen benn ñaan muy allahumma laka sumtu bi baax na di ko def waaye tamit baax na léeg-léeg yenn guddi yi nga taxaw di naafila ci kaw naafila yi mën nga tari ci rakk bu njëkk bi fatiha nga def ci 40 xulu wallahu rakk ñaareel bi nga def ci fatiha 30 xulu wallahu nga daal di sëlmal nga indiwaat yeneen ñaari rakk nga def fatiha def 20 xulu wallahu nga defaat 20 nga defaat ak 10 loolu yi tamit dafa nekk loo xamante ne ay njëriñ lay doon dafa nekk loo xam ne tamit boo ñaanee yàlla subhanahu wa taala dana nangu sa ñaan kon nag li nga mën a ñaan yàlla subhanahu wa taala bëri na waaw bu fekkente ne da nga nekk ci xat-xat nga nekk ci tiis nga dem ci bërëb bu lëndëm nga toog nga fay lampe bi nga concentré wu nga wax ne nga wax ne ñaan bi yoon ci yàlla Yunus alayhi salaam doon ñaan mooy laa ilaha illa ant subhanak inni kuntu min azalimin laa ilaha illa ant subhanak inni kuntu min azalimin nga concentré wu ci jàng ko 28 fois wala nga def 66 fois nga concentré wu ci ànd ak toroxlu nga pare nga tàllal ñaan yàlla subhanahu wa taala boo ci ñaanee yàlla dana nangu sa ñaan kon nag nga gis ne lépp njëriñ la rek njëriñ ñi nag nit ñi xamuñu ko waaw la waajo waxoon rek ne l'âme du musulman sénégalais est condamné à vivre dans l'incertitude le bien et le mal n'existe que pour s'incliner devant la volonté du charlatan am na ñoo xam ne seen soxla dañuy préférer dem ci charlatan bi mun a reyal bëy bu ñuul wala bëy bu xonq te fekk am na loo xamante ne yonent bi jàngale na ko soo ko ñaanee rek sa aajo na faju àdduna ak alaxira kon seen mbokk seen xarit seen soppe Babacar Samb imam bu Liberté 5B moo nekkoon ci seen bataaxal.com ñu yem ak yéen foofu ba ëllëg ak jàmm wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا